asalaamaaleykum gars yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen béggee bu baax a baax voilà tey nag ñu ngi en face de la mer yéen a ngi gis géej gi mu ngi nii parce que il fait beau voilà moo tax ñu ñëw jàkkaarloo ak géej gi tey il fait un peu chaud aussi moo tax ñu ne xaar ñu ñëw defee suñu live bi en face de la mer tey nag lu ñu bëggoon a waxtaanee rek mooy ay points yu bëri yi nga xamante ni ça concerne l'actualité politique sénégalaise, la convocation de Ndiaye ou l'audition de Ndiaye face aux doyens des juges du premier cabinet di ki nga xam ne moom moo remplacé Samba Sall di Maham Diallo voilà li ñu doon waxtaanee nag ci biir kenn mënu ko xam man boog xaw ma ko waaye li ma dégg rek ci ay rumeur te xam naa ne lu ci ëpp dëgg la parce que Ndiaye elle est toujours égale à elle-même ni ñu ko xamee woon rek fa mu jàppoon démb ak bërki démb fa la jàpp mooy ne mbir mi complot la Adji Sarr fenkat la dafa am ay nit ñoo xamante ni ñoom ñoo ko utiliser pour mu jiiñ ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko viol président Ousmane Sonko tamit il est de bonne foi li ko fi indi woon mooy ñëw maase wu comme ni mu doon wax rek voilà ci loolu la nekk ba léegi. donc Ndiaye nit la koo xamante ni macha allah kuñ yar la ku ay waajuram yar la ku ay waajuram inculqué ay valeur la ak éthique parce que li mu def ni yombul li mu def yombul parce que dañoo nekk ci dëkk boo xamante ni ndeysaan nit ñi dañoo jiital xaalis jiital àdduna ñu ëpp ci Sénégal yi alal rek lañ gëm boo gisee sax Macky Sall nu muy jiitee Sénégal ci façon boobu la ñuy jiitee quoi mooy corruption quoi maanaam sénégalais bu nekk am nga prix chaque sénégalais a un prix ba tax na képp koo xamante nii rek voilà wane nga ne yow am nga prix dañ lay jënd quoi mais Ndiaye elle est jeune nekk koo xamante ni amut lu na gàññ elle n'est pas issue d'une famille riche elle est issue d'une famille modeste moo jëkkëram yëpp Ibrahima Coulibaly parce que bu ñu amoon xaalis defe naa ne dinañ am kër wala bu ñu amee kër tamit ñun yëgaguñ ko parce que kër gu ñu nekkoon salon bi nekk fa ci biir kër gi lañ dëkkoon defe naa ne nit su fekkee am na ay moyens man ko dina tabaxal boppam benn salon de massage tabaxal boppam tamit kër goo xam ne bu wàccee fa lay ñibbi waaye ku ubbi salon de massage loué ko ba pare dëkk ca biir salon ba. loolu ça veut dire que sa loxo des na jot sa ginnaaw comme man léegi nag nga nekk koo xamante ni yow proposition yi nga xam ne bandi yi saay-saay yi doomu iblis yi ak ñi nga xam ne seytaane la ñuy jaamu nga xam ne nguur jaral na leen ñu ne dañuy yàq doomi aadama te yàq nañ fi ay façon doomi aadama yu nekk ci Ousmane Sonko lañ mujjee quoi dañoo ñëw ba ci Ousmane Sonko affaire bi tëleen donc ñooñu nga xam ne ñoom nee nañ nguur lañ amee quoi jàpp ne dañoo am doole donte amuñ doole parce que doole ju ñu yore ñun ñoo leen ko jox ñun peuple bi donc comme seytaane nag da leen na man te ñoom seytaane da leen a dugg ba jeex leen ñu nekk ay nit ñoo xamante ni ay nitu fitna lañ nekk ay nit ñoo xam ne dañoo réer jàpp nañ ne tey jii Ndiaye boobu waroon nañ ko mën a proposer xaalis ne ko acca xaalis ngi nii rek enfoncé Ousmane Sonko rek mu enfoncé ko. Ndiaye tamit su nekkoon koo xamante ni yaruñ ko nekk koo xamante ni ku bëggee la ku bëgg xaalis la xam nga comme xale jamono ji léegi nga xam ne ñu ci bëri alal rek lañ gëm voilà lu ci des ñoom seen yoon nekku ci ku noonu dina accepter te bu nangu woon mën nañ ko defal lu ëpp loolu parce que yéen a ngi dégg mu ngi koy wax mooy ci vidéo boobu nga xam ne saay-saay si ak télé boobu nga xamante ni moom mooy lëndëmal askan wi ànd ak seen. waajooj nga xam ne ci borom ñaari tur yi la bokk te tamit sàcc la ndax demoon na États-Unis sàcc fa ay or donc gis nañ ne li Ndiaye waxoon moom lañ jël ñu découper ko mooy ne fu ñu waxee ne gars yi proposé nañ ko 15 millions proposé waat ko 40 millions ne ko fexeel rek ba taxal waa ji wane ne luñ koy jiiñ moom moo ko def parce que du ma ci jaaraat su ma si jaaraatee mën nañ ma def comme nu ñu def Ndiaye quoi moo tax man je préfère sax du ma ci jaaraat comme ay saay-saay ak ay nitu seytaane ak ay doomi iblis lañ ko seqal il faut ñuy moytu
d'ailleurs sax li dal Ndeye Khady Ndiaye man mas naa ko def si benn vidéo damaa dem ba wax loolu ne Ndeye Khady Ndiaye dañ ko waxoon ne ko mu taxal waa ji comme Ndeye Khady Ndiaye ni mu ko waxee ne diw moom moo violé diw mais dama def vidéo ba pare avant ma koy jàllale boobu dama ko enregistré quoi nekkul woon live mais avant ma koy jàllale dama ñëw ba foofu rek sama xel ñaaw rek ma ne xaaral ma kii ko quoi ma dindi loolu ab dama ko nettoyé dindi loolu donc Ndeye Khady Ndiaye wax jooju nga xam ne waxoon na ko ci ne dañ ko proposé 15 millions proposé waat ko 40 millions pour mu wax ne waa ji moo violé ndaw soosu mu bañ gis nga ne saay-saay yooyu may wax mooy borom ñaari tur bi nga xam ne moom jàpp na ne àddunaam yëpp toog di weer ay nit di sulli ay mbootu jàmbur xam nga loolu moom mooy àddunaam mais nag lu ñuy wax rek nit ku nekk rek jikkoom ni mu mel jikkoom noonu lay mel quoi comme lu yonent bi wax rek kullu mawludun yuladu ala al fitra voilà alquran ne fitratallahi allazi fatara annaasa alayha nit ku nekk ci environnement bi nga nekk maanaam si li ngay yëngatu yow noonu rek ngay mel xëy na nag bon li mu nekk borom ñaari tur yi nekk sàcc teg ci moo tax jombul sax pour toog ci télé ba pare di fen télé boobu tamit nekk télé boo xam ne télé seytaane la télé naa fekk la ñu ngemb leen pour uniquement rek ñu ne dinañ yàq deru ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko donc ñu ngi ñaan yàlla rek benn jour yàlla atte ñu ak ñoom parce que ñun ay croyants la ñu voilà nit bu la tooñee rek da nga koy bàyyi ak yàlla da ngay wax ne bàyyi naa ko ak yàlla te xam ne képp ku fi nekk ci àdduna bi di def lu bon lu mu yàgg-yàgg lu bon loolu ngay def loolu rek moo lay uyu si parce que alxuraan nee na in ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha soo rafetalee lu rafet ngay am soo ñaawalee lu ñaaw ngay am moo tax ci suratu rahman sax mu ne hal jazaul ihsan ila al ihsan fayu lu rafet rek moom moo koy fay donc kon képp koo xam ne da nga nekk ci àdduna bi ne yow sa àdduna yëpp mooy fexe noo yàqee doomi aadama yi nga xam ne yàlla moo leen bind la nga ne yow sa suba ak sa ngoon yëpp ci loolu rek ngay dox nit ñaa ngi xëy di dox ci lu baax di xool nit ñi suturaalee nit ñi di xool nu ñuy liggéeyee ba réew mi avancé développement am yow nga ne man damay xëy pour nit ñi nga xam ne yàlla moo leen njëkk a suturaal damay xëy rek di xaaw yi seen sutura su ma gisee nit ko def taati neen ma génnee ko ne def na taati neen su ma gisee nit koo xamante ni dafa am coro nga xam ne suñu yoon nekku ci maanaam am gelam nga xam ne c'est sa vie privée nga ne di nga dem nga lëj mbët loolu pour teg ko ci toile bi pour weer ko donc borom ñaari tur boobu noonu en collaboration ak télé bu ñuy tuddee lëndëmal askan wi nga xam ne lu leen tax a jóg mooy dañ leen a utiliser ñu nekk bras armé wu nguur gi pour ñuy toroxal ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko ñoom découpé woon nañ waxu Ndeye Khady Ndiaye yooyu noonu jël ko monter ko à leur façon heureusement nag pour voilà pour ñun quoi ñi nga xam ne dañoo ànd ak président Ousmane Sonko sénégalais yu bëri seetaan noonu nañ vidéo boobu nga xam ne Ndeye Khady Ndiaye defoon na ko donc wax yooyu nga xamante ni waxoon na ko bu fa Babacar Touré kéwloo demee ak waa Sene News ci salon ba wax jooju noonu ba léegi daf ko réitéré mooy ne le président Ousmane Sonko nit la koo xam ne li ko fa doon indi mooy massage mosu ñoo def massage boo xamante ni ay massage body ak wala yoo xamante ni yu bon la Ousmane Sonko lu ko fa indi woon mooy ñëw toog ci chaise lay def yëkkati Lacoste am wala t-shirt am parce que t-shirt da doon sol casquette am di sax nëbbatu bañ nit ñi xàmmee ko su ñëwee joxe ay pomaatam ay frotteem ne pour ñu frotter ko mu jógaat demaat masul sax tëdd ci lal wala ay jacuzzi yeneen jacuzzi foog naa lañ koy wax wala yeneen yi ñuy wax yooyu yëpp mosu ko faa def donc kon Ndeye Khady Ndiaye boobu ku jara delloon jukkal la xale la boo xamante ni ku am ay vertu la référence la ci xale jigéen ñi nga xamante ni àdduna jaral na leen lu nekk parce que tey am na loo xam ne boo ko defee ci àdduna sa conscience mënul tranquille ba ngay génnee àdduna parce que nit koo xamante ni deful waxul ay benn bande d'association de malfaiteurs bu jàpp ne ñoom dañoo am doole te doole jooju joxuñ ko seen bopp sénégalais yi ñoo dajaloo jox leen ko te ñoom ñoo ñëw di fen sénégalais yi ba sénégalais yi wóolu leen jox leen ko ñu jël doole jooju ne dañ ciy xeex nit ñoom ñoo ne dañoo bëgg a sànq koo xam ne seen adversaire politique bu leen sonal la bu ñëpp am yaakaar te joteewul ak ñoom dara lu dul dafa am ay ambition présidentielle te am ci droit
am programme am ne programme bi kat buñ ko falee noonu lay doxalee jiital njub jiital bonne gouvernance jiital transparence dafay xeex impunité népotisme xam nga ak yeneen yoo xam ne day tax réew jëm kanam démocratie bi mu suqali ko mu gën a jëm kanam delloo institution yi seen gëdd léegi nag suñu sàccee mu ne leen sàcc ngeen vous êtes des voleurs Mamour Diallo sàcc fi xaalisu sénégalais yi 94 milliards mu weer ko Alioune Sall sàcc xaalisu sénégalais 6000 milliards mu weer ko bind ci livre ak yeneen dénonciation yoo xamante ni def na ko léegi nag ñoom au lieu que ñu sanctionné sàcc yooyu nga xam ne ñoo nekk seen biir te sàcc alalu sénégalais yi nga xam ne suñu feebaree war nañ ci mën a faju parce que alal jooju mënoon nañ ci tabax ay hôpitaux yu baax mënoon ci tabax ay universités yu doy mënoon ci tabax ay école primaire nga xam ne abri provisoire dootu fi amati mënoon tabax ay lycée yu bëree bëri ak ay collège mënoon tabax tamit ay école de métier école de formation xam nga ak bépp infrastructure boo xam ne rek ñun soxla nañ ko mënoon nañ ko def ci ndox mi pour ñu gën a am eau potable parce que ndox problème la Sénégal rawatina ak capitale ba di Dakar xam nga village yi même chose ak bépp jafe-jafe boo xam ne rek sénégalais yi am nañ ko xaalis boobu boo jëlee 94 milliards ak 6000 milliards tey nga dajale ko ak yeneen sàcc yi nga xam ne sàcc nañ te nekk ci Macky Sall ñoom Cheikh Omar Anne ñoom Siré Dia nga xam ne ay corps de contrôle ñu leen épinglé tey am ay dossiers yoo xam ne OFNAC teg na ko ci bureau procureur mu tolloog 30 et quelques dossiers yi ñooñu ñëpp luubal alalu Sénégal ñu leen di protéger ba pare di rëbb ñi nga xam ne ñoom ñooy wax ne ñii dañoo sàcc alalu Sénégal léegi nag ñu ne président boobu ku ñu war a bëgg la ku ñu war a respecter la ku ñu war a jox cër lañ en collaboration avec justice boo xamante ni justice à double vitesse la ñu ne justice boobu institution la pouvoir la dañ ko war a jox cër est-ce que ñun ku ñu joxul cër ñun war nañ ko jox cër la justice est rendue au nom du peuple est-ce que tey justice boobu ñu ngi koy rendre au nom du peuple justice boobu dafa am benn président bu fa toog di jaay bew arrogance jàpp ne képp kuy dund moo la gën fàtte démbam xam nga fàtte li ko fal mooy jël justice boobu utiliser ko jël beneen pouvoir bi di pouvoir législatif di assemblée nationale tamit même chose am benn pa bu màgget bu fa ne boo xam ne baayam la nga xam ne bi muy dugg ci gouvernement di nekk ci gouvernement wu Senghor nekk directeur cabinet Senghor boobu Macky Sall mu ngi am 2 ans xam nga kooku tamit nangu lool justice bi tamit ñu ne ñoom pouvoir lañ ñoom ñu nangu waajooj di leen manipuler ndax lan ndax daal kooku moom mooy président de la république mu nekk loo xamante ni lu bon la lu ñaaw la léegi nag képp ku taxaw di leen dénoncer ne yéen kat seen yorin bu ngeen yoree réew mi nekkul yorin bu mucc ayib transparence amul bonne gouvernance amul am na ay détournement de deniers publics yi am ngeen ne di ngeen ko faagaagal léegi nag da ngeen di jël li nga xam ne moom mooy baax daf ko exception jël bon bëgg ko def règle ci dëkk boo xamante ni dañuy wax ne dëkk ay nit ñu baax lañ laataa diine l'islam di fa dugg ak christianisme suñu maam yi dañoo amoon ay valeur am éthique donc tey ñu jël dëkk boobu noonu yàq ko ba mu yàqu yaxet ñi nga xamante ni ñoom ñoo gën a yées ci dëkk ba ñoom lañ jël promouvoir leen yëkkati leen ca kaw ñi gën a yiw ñu def répression ci seen kaw ne dañuy ut daal lu ñu leen jàppee tëj leen ci kaso yi toroxal leen comme li aaya ba wax rek ci suratu namli innal muluka iza daxalu xaryatan afsaduha jaalu aizata ahliha azilla nguur gu bon bu duggee ci dëkk day yàq dëkk ba mu yàqatoo yàq jikko yi indi fa corruption jàpp ne ku nekk am nga njëg léegi nag ñi nga xam ne dañoo tedd ba mel ni président Ousmane Sonko ak ñoom Guy Marius Sagna ak ñoom Barthélémy Diaz ak ñeneen ñoo xam ne mënuma lim ñëpp nga xam ne c'est des hommes de valeur ñëw ne kat réew mi ni muy doxee baaxul ñun ay valeur lañ bëgg a jiitee réew mi dañ ko bëgg a teg ci yoon ñooñ la ñuy jël ne dañ leen di tëj ci kaso yi pour toroxal leen ba pare promouvoir mbon ñi nga xam ne c'est des insulteurs di ay jigéen ñoo xam ne tey duñ ay royukaay uuteeg Ndeye Khady Ndiaye lool ci yiw ci gore ci ay valeur ci ay éthique jigéen ñooñu tey nga xam ne amul benn xale bu jigéen bu nekk Sénégal boo xam ne ku bëgg a baax nga def leen référence jigéen ñooñu la nguur gi tey collaborer ku ci mel ni kooku di ministre de l'intérieur di Antoine Diome ànd ak soxnaam
bi nga xam ne mooy ñaareelam ñooñu nag ñu def seen benn clan nag di wër ci télé yi ak rajo yi ak presse en ligne bi di saaga nit ñi di sosal nit ñi di yàq nit ñi ci ay fen ba pare presse en ligne bi nag ñu ci ëpp nangu ko Seneweb ak Sénégal 7 fa lañ leen di gën a joxe parole pour ñu téye deru président Ousmane Sonko di ko yàq lu mel ni xame ci ay sos ak ay fen te loolu amul benn njëriñ société bi ba pare nag ministre de l'intérieur boobu yëkkati brigade d'intervention polyvalente bu police nationale di BIP jël ñooñu dévaloriser leen jox leen jigéen ñooñu ne dañ leen di garder am na ci koo xamante ni toog na fii nee na moom yor na fetal ñoom ñaar ñëpp sax kenn ku ci nekk nee nga yor nga fetal mooy ku jóge kenn ku jógee États-Unis parce que ñu nekk États-Unis ñaar lañ maire bi jógee États-Unis tey dàkkantele boppam njiitu réew mi moom nee na yore na fetal keneen ka tamit te doon wax ne Fuuta dafa tàmpi moom nee na yor na fetal moom it te waa BIP ñoo koy garder ñetti élément BIP ki ñu utiliser tamit bi xale bu jigéen boobu ñuy wax Adji Sarr ne moom Ousmane Sonko moo ko violé moom it dénk nañ ko ñetti élément BIP ñu koy garder kon ñun nous avons un état voyou un état boo xam ne dafay promouvoir médiocrité ak ay ñoo xam ne duñ elles sont pas de bonnes mœurs ay jigéen ñoo xam ne duñu ay royukaay teg leen devant les télévisions ñu yore débat bi lan la mooy insulter un opposant boo xam ne joteewul ak ñoom dara lu dul dafa am ay ambition présidentielle ñu koy saaga ndey suba ngoon guddeeg bëccëg moo tax maa ngi dégg sax benn audio boo xam ne dafa fuité bu Maodo Malick Mbaye nga xam ne ci Benno Bokk Yaakaar la bokk di wax gaayam mi na leen débat bi dañ ko war a élever parce que pour man débat bi du foofu quoi parce que bu ñu naree nekk ci rajo yeeg télé yi ak si réseaux sociaux yi Ousmane Sonko violeur la te kooku mu ngi gën di avancer fal nañ ko sax maire Ziguinchor malgré liñ ko tuumaal yëpp te Ziguinchor président bokk na ci région yu mu gën a am yaakaar xam nga ba def sax ay investissement yu mag a mag te gagné na ko mu ne Barthélemy Diaz fii lañ nekk naan il est violent c'est un assassin te kooku tamit gagné nañu Dakar mu am écartu 95 000 voix mu nekk écart boo xamante ni équivalent wu ay communes yu bëri la Maodo Malick Mbaye mooy wax de ci audio boobu nga xam ne dafa fuité mu ne leen Guy Marius Sagna tamit temps yi maa ngi dégg ñu commencé di ko tuumaal naan dafa am benn xale bu jigéen bu mu ëmbal ak yooyu te loolu c'est sa vie privée ñun tànnuñ ay imam ñun nous sommes en politique loolu moom neexul ba neexul mais Maodo Malick Mbaye loolu dëgg ju wér péng la wax foofu waaye bala moo gënoon a neex nag ñu xam ne kii nit ku franc la nit ku honnête la mooy day dem toog ci télé wax ko publiquement wala mu def live Facebook wax ko publiquement mais xam naa ne bu ngi ragal yet bi dal ko parce que njiitu réew mi di Macky Sall moom li mu bëgg mooy kuy saaga di xaste di def lu bon di sàcc fekk nekkoo nit ku violent nekk nit ku yées ci nit ñi nit koo xam ne yow amoo benn valeur amoo benn éthique Macky Sall doo ko neex parce que Djibril Ngom sàccoon na fi ay liste waa Yewwi Askan Wi liste yoo xam ne daf ko waroon déposer parce que moom la ñu wóolu woon daf ko mandataire bi mu sàccee liste Yewwi Askan Wi président daf ko recevoir ba pare récompenser ko jox ko xaalis ay millions enveloppe xaalis ba sax mën nga teg ci suuf kon kooku bëggul ku baax xëy na Maodo Malick Mbaye tamit loolu la ciy moytu te xalaatul woon ne xëy na audio yam boobu tamit du génn waaye waxu Maodo Malick Mbaye boobu noonu tey dafa am lu muy feeñal parce que ñii seen yu bon yu nekkee yëpp chaque jour yàlla da leen di weer day feeñal na ñii seen wax yi ñaaw yi ñuy teg ci deru Ousmane Sonko ak Barthélemy Diaz ak Guy Marius Sagna yëpp moo d'ordre la yu ñu doon jot mu nekk benn stratégie de guerre médiatique boo xam ne moom lañ doon teg pour yàq deru ñooñu pour sénégalais yi wëccu leen malheureusement pour ñoom nag sénégalais yi toppuñu leen ci loolu amul benn effet surtout ci Ousmane Sonko moom bi mu commencé ba léegi wax yu ñaaw rek lañ koy waxal façon wax bu ñaaw bu nekk teg nañ ko ci ndodd Ousmane Sonko te terewul
sénégalais yi ñu ngi gën a renouveler confiance am ci moom di gën a adhérer ci parti bi di gën a am yaakaar ci projet bi mu am succès boo xamante ni day gën a jëm kanam muy am ascension xam nga di mu révolutionner la scène politique sénégalaise nga xam ne sax tey jii moom dafa am ay record yu mu battre mooy recordu sëriñ si tey ñoom rek ñoo fi mënoon tey laaj addiya na dajale leen xaalis taalibe yi dajale xaalis bu bëri ñëw indi joxe loolu benn politicien masu ko am Ousmane Sonko mooy premier politicien premier homme politique boo xam ne mooy toog ne dajale leen xaalis gars yi dajale xaalis mu nekk nag xaalis bu lew donte am na ñu ko doon dingat ñu koy dingat ñëpp dañ kaa mënta am di leen a métti loolu moo tax suñ ko mënoon a am dinañ ko am defe naa ne ñu koy dingat ñiy dingat xaalis boobu noonu nit ñi di dajale ay téeméer rek ay ñaar téeméer si ñu nekk Europe ay 5 euros ay 10 euros ñu nekk États-Unis Canada ay $5 ak $10 defe naa ne loolu dara gënu kaa lew parce que nit nag loo ñàkk wax dëgg yàlla téeméer mën nga ko am voilà defe naa ne ku am ay millions yu bëri la ñuy laajte ne ko fan nga jëlee xaalis bi pour mu justifier ko waxuma laak nag koo xamante ni dafa yore téeméer ku nekk war na ko mën a am kenn du yore téeméer ñu naan la foo jëlee téeméer bi justifier ko loolu mooy wane ne c'est l'union qui fait la force téeméer yooyu mën na dem tey ba bëri xam nga ba 1 million de personnes bu ñu joxee téeméer dafay nekk 500 millions xaaju milliard donc waajooju noonu tey moo ñëw di joxe ndigal xale yi dam leen bàyyi xam nga xale yi dam leen maye ji deret xam nga waajooju dem na sax ba sauver tey ci succès boobu noonu ak popularité boobu mu am ba sauver président bii nii toog fi tey di Macky Sall ginnaaw bi nga xam ne bëggoon nañ daaneel nguuram te moom la Macky Sall doon rëbb bëgg ko toroxal bëgg ko dugal ci kaso bi gratuitement moom mu ëlbatiku sauver ko kon kooku ku baax la kenn gënu ko waajooju tey moo wax xale yi naroon a dem palais ba songe ji Samba Abidjan parce que boobu ma ngi ci rondolam ba ñu gaaral ko avion mu ne Abidjan la bëgg a dem Samba Abidjan boobu tey waa jii nii ñiy wax ne dafa violent waa ju ñuy xas waa ju ñuy saaga ne nitu fitna la waa jooju moom moo ko sauvé kon waa jooju tey dafa am loo xamante ni dafa marqué empreinte am tey ci scène politique sénégalaise bi même bu nekkul président tey kenn du ko fàtte ci àdduna xam nga kon kooku defe naa ne il mérite beaucoup de respect mais malheureusement ñii maanaam nu ñu yoree seen nguur gi depuis 2012 dafa ñaaw salte façon scandale bu nekk am na fi loolu moo tax nag ñu ragal waa ji jàpp ne waa ji kat bu faloo ñoom ci kaso bi la ñuy dee donc loolu moo tax ñoom ñëpp ñu bañ ko en collaboration nag ak ñi ay nit ñoo xamante ni ñu ngi partout ci entité yëpp quoi am na ñoo xam ne ñu ngi ci presse bi am ñoo xam ne nee nañ ñoom ay communicateurs traditionnels lañ am ñu nekk ci këru diine yi am ñu nekk ci showbiz bi xam nga am ñoo xam ne ñoom ay politiciens lañ yoo xam ne amuñ métier dañuy créer mouvement wala ñu créer parti boo xam ne ci coalition ki nekk président rek fa la ñuy nekk nga xam ne moom day dem toog pour bu kooku faloo jox ko benn poste après moom mu toog rek naan kooku fi gën kooku baax na xam nga donc loolu moom moo tax ñooñ ñëpp dajee tey di ko xeex ba tey ci audio yi nga xam ne dafay fuité tey dem nañ ba gis ci benn audio boo xam ne donte man wax dëgg yàlla man bëgguma ngay wax ak nit en privé ba pare jël audio yam nga dévoiler ko loolu mënuma cee sax juger nit ki quoi parce que c'est illégal diffusion de données à caractère personnel la donc c'est illégal mais comme siiw na ba tegu ci toile bi te ñooñu ñu ngi leen doon jiiñ loolu rek dañuy jàpp ne loolu dëgg la ci ñoom muy groupe Futurs Médias xam nga ñu bëri dañuy wax ne dañoo contre Ousmane Sonko ak yeneen groupe de presse yu fa nekk man xam naa ci benn groupe de presse boo xam ne bi mu juddoo yàggul mais ni mu juddoo ak waaja fa nekk xees ki seen directeur président directeur général bi da ngay xam ne waa ji la ñuy liggéeyal donc voilà xam nga nit boo ko faralee dafay feeñ quoi nañ waxante dëgg quoi donc ndaw soosu nekk foofu ci rajo ba ñu koy wax Binta Diallo waxam yi tey dafay wane benn haine bu ñu am ñoom envers le président Ousmane Sonko une haine viscérale nag ah te gis nga nit am na nu muy waxee rek boo ko dégloo da ngay xam ne ñii yàgg nañ toog ci seen rédaction ba di waxtaanee noonu quoi te man li ma jaaxal ci rajo yi léegi nii dañoo uteeg ak rajo yu njëkk ya quoi
parce que rajo privé yi njëkk am ci Sénégal muy Sud FM ak Walfadjri rajo yooyu ñoom bi ñu ñëwee dañoo gis ne li fi nekk baaxul quoi li fi nekk baaxul mooy parti socialiste moo fa nekkoon Senghor toog ba mu neex ko jox Abdou Diouf par article 35 décembre 1980 la Senghor démissionné woon xam nga après Abdou Diouf jël service 1981 léegi nag ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk presque def nga 20 ans muy 40 ans rajo privé yi bu ñu ñëwee Sud FM ak Walfadjri dafa am benn rôle bu am solo bu ñu joué ci départu Abdou Diouf mooy ci élection 2000 yeeg yooyu noonu quoi xam nga di joxe information à temps réel yu jógee koo ci bureau yi liggéey ci liggéey bu am solo ba nga xam ne comme élection ni ñu ko daan sàccee sax daf doon jafe pour ñu sàcc kon Walfadjri ak Sud FM ñoo njëkk a def liggéey boobu noonu dama gis nag ne presse sax bu njëkk ba bu daan contre sax day contre ki nga xam ne moo nekk ci nguur gi parce que ki nekk ci nguur gi kooku dafa am luñ ko dénk ba pare dañ ko war di surveiller quoi xam nga di ko critiquer di ko surveiller mais presse su léegi bi ma gis Sénégal ñoom dañoo ñëw féetee ak ki nga ñu ëpp ci ñoom laa waxuma ñëpp la nag ñu ëpp ci ñoom dañoo ñëw féetee ak nguur gi di cautionner seen yu bon yi ñuy def ba pare di dal ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñooy opposition bi rawatina ak Ousmane Sonko sax defe naa ne moom dafa mel ni moom rek mooy opposant au Sénégal parce que moom rek la ñuy attaqué man loolu laa constaté léegi am na nag ñoo xam ne dañ koy def parce que dañoo jàpp ne xañ na privilège yi ñuy am ak avantage yi ñuy am ci nguuru Macky Sall ak ñi mel ni Macky Sall xañ na gisuñ ko ci Ousmane Sonko loolu moo leen tiital ba tax na ñu ne waa ji bu toogee kat ñun du ñu arrangé moo tax xañ na ñoom ñu jël position di ko xeex am na ñoo xam ne nag xeex bi dañ koy fësal am ñoo xam ne xeex bi bon fësaluñ ko am ñoo xam ne nag léeg-léeg sax ñu attaqué lu Macky Sall te fekk gëmuñ sax lu ñuy wax léegi soxna soosu di Binta Diallo wax yu mu wax mënoon naa comprendre rek ne dafa am ku mu doon waxal sax en privé wax ne Ousmane Sonko kat dañ koy utal ay noon dañ ko gëmloo ne ko rajo Futurs Médias seen noonu lañ xam nga comme ñu defoon ak Abdoulaye Wade jaxase ñoo ak moom genre yooyu quoi ñun Ousmane Sonko ban intérêt lañ am pour di ko contre affaire yooyu bu yemoon foofu rek man pour man loolu garaawul quoi xam nga bu demoon sax ba fa nga xam ne sax fa la daanelee mu ne ñun bu ñu invité wul ci conférence de presse am ñun sax dinañ relayer information bi parce que il n'est pas n'importe qui dans ce pays loolu la Binta Diallo wax mais waxam ji lenn rek moo ko yàq mooy dafa dem ba juger waa ji ba wane ne waa ji dafa violent bi mu ñëwee ci scène politique sénégalaise bi violence dafa gën a yokk mais loolu lu mu gëm la ndeysaan lu mu gëm la te loolu ñoom ñu ngi toog ci seen rédaction ba di ko waxtaanee parce que Mouhamed Ndiaye def na ko te billahi wallahi talaay xam nit xam jikkoom moo ko gën gis nga Mouhamed Ndiaye bi mu defee loolu Bassirou Diomaye Faye ñàkkee ko teggin ba ne ko da ngaa réew ci antenne bi loolu ci xolam bi la ko tubbee luñ yàgg a toog di ko waxtaanee la te man bi ma ci defee vidéo dama ne yàgg nañoo toog ñoom di waxtaan naan ñi dañoo violent dañoo fuuy dañoo réew parce que nu man demee ñoom am nañ ay intérêt ci nguur gi am nañ ci ay xarit seen ceeb am na fu muy tooyee ci yenn ministères yeeg yenn direction yi suñu waxantee dëgg nañ waxante dëgg xëy na nu muy yombee nii jàpp nañ ne bu Ousmane Sonko ñëwee di yombee noonu seen patron tamit donte ñoom wax nañ ne du leen jox ay ordre ci ni ñuy liggéeyee parce que ay professionnels lañ loolu mën nañ ko gëm mais kooku tamit dafa far kooku dafa dem abandonner le peuple sénégalais dem ànd ak Macky Sall di cautionner yu ñaaw yi Macky Sall di def yëpp far ak Macky Sall au détriment du peuple mais kooku groupe de presse am tamit est-ce que mën nañoo radical benn façon radicale est-ce que mën nañoo mel ni Walfadjri est-ce que mën nañoo féete ak askan wi à 100% parce que ki ko moom di leen fay salaire kooku dafa far te nëbbatuwul kooku Macky Sall bu rayoon nit sax day noppi fu mu toog lay toog du wax dara Macky Sall ñaawteef fi mu def yëpp Youssou Ndour mu ngi toog di ko cautionner kon ñoom niñ mel nii mënul bett nit ñi Binta Diallo nag dem na ba taxé Ousmane Sonko sax ne Ousmane Sonko moo incité xale yi pour ñu leen di saaga mooy incité xale yi ne leen dem leen taal groupe Futurs Médias loolu moom Binta Diallo da ngay fen avec tout le respect que je vous dois da ngay fen nag du saaga fen mooy waxoo dëgg li nga wax du dëgg Ousmane Sonko masul sant kenn ne la demal taal parce que su ko defee rek il est irresponsable loolu bés bu ko Ousmane Sonko waxoon man ba ma dégg ko ma bàyyi Ousmane Sonko te man dama yore carte membre
Pastef man membre Pastef la man dama yore carte membre mais ba su ma déggoon Ousmane Sonko incité ay xale à la violence ne leen dam leen saaga ay nit wala dam leen taal RFM ma bàyyi Ousmane Sonko parce que ànduma ak moom ci loolu mais violence bi ngeen bëgg a jiiñ Ousmane Sonko violence boobu mu ngi ci Macky Sall te yéen du ngeen ko wax man loolu rek moo ma jaaxal lu tax yéen du ngeen wax Macky Sall sikk gi nekk ci moom Macky Sall tooñ yi muy tooñ nit ñi toroxal yi muy toroxal doomi aadama yi ah élection yi muy jël di ko sàcc nit ñi muy xañ pour ñu bañ a participer ci élection yi carte d'identité jàmbur yi muy téye ak gars yi nga xam ne dañ leen a inculpé mu leen di protéger ah ak ñi ñu épinglé ñi nga xam ne ay corps de contrôle ñu leen épinglé ak ay nitam yoo xam ne ñu ngi def crime des trafiquants de faux billets comme Seydina Fall Bougazelli léegi yooyu yëpp yéen da ngeen di noppi daal du ngeen ci wax dara di dal nag ci kaw ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ana violence bi ngeen di wax ci kaw Ousmane Sonko dafay opposé wu fulla ak fayda la am ki mu ko seqal nekkul nit ku baax rayaatel ray nit wax ray bi dama entre guillemets quoi waxuma assassinat mais ray nit politiquement loolu moo ko tax a jóg ku taxaw ne man je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression dans un pays de démocratie di utiliser justice di jàpp ay nit di tëj arbitrairement di protéger sa ay nit yenn dossiers yi nga ne yaa ci teg sa kudd taxaw fii ne am na dossier yoo xamante ni su ko procureur jotee dafay laaj ministre de la justice ñëw wax ak man ma ne leen bii nii bàyyi leen ko noonu parce que am na ñoo xam ne bu ñu leen jàppee réew mi tàkk est-ce que ce président là il mérite du respect président bu mën a jël ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko di borom njaboot jàng école primaire ñëw collège lycée ñëw université def concours ENA admis nekk inspecteur des impôts et domaines mérité ko di servir réewam un fonctionnaire de l'État nga ñëw utiliser sa doole jaay ko doole dàq ko ci parce que daf lay opposé ñi ñuy wax ay secret professionnel lan mooy secret professionnel yëfu yebaate yooyu pendant ce temps Mamour Diallo Mbaye Diaw Amadou Ba ñoom ñëpp ñu ngi politique te nekk ay inspecteur des impôts et domaines ak Abdoulaye Daouda Diallo parce que ñoom moom lañ àndal mu bàyyi leen waxu leen dara mu jël Ousmane Sonko dàq ko dàq boo xam ne tegu ko fenn ci yoon pour lan léegi nag ngeen bëgg Ousmane Sonko ban comportement la war a am ak waajooj na da ngeen bëgg mu toog fa di signe di ree di wane lu nekkul ci moom mais Ousmane Sonko moo gën a nekk Macky Sall nitu jàmm Ousmane Sonko foo ko seen yaa ngi seen bëñam yi Ousmane Sonko dafay kaf day ree bu toogee nit ñi mu ngi waxtaan mais nit kooku mooy nit ku baax nitu jàmm la ñëpp xam nañ lool mais kum ko seqal du nitu jàmm da yéene wu ko jàmm kaso la ko yéene yàq carrière politique am la ko yéene ngeen bëgg léegi kooku am jàmm ak waajooj noonu wala mu oote jàmm ci digganteem ak Macky Sall mais ban violence ngeen mës a gis mu jugee ko ci président Ousmane Sonko jëm ci nguur gi est-ce que mas ngeen a gis waa nguur gi di def meeting Ousmane Sonko yónni ay xale ne dem leen ngeen tas meeting bi mais masul am Ousmane Sonko est-ce que mas na attaqué Macky Sall dugg ci vie privée am Ousmane Sonko masul wax ba tudd Marème Faye masul wax ba tudd Amadou Sall masul wax ba tudd Khadous masul wax ba tudd Ibrahima masul wax ba tudd benn frère u Macky Sall bu dul ki nga xam ne dafay def politique bokk ci gestion wu réew mi di Aliou Sall Ousmane Sonko heure bu attaqué la famille Sall rek mooy ne seen gestion la ci réew mi li nga xam ne moom lañ bokk ci la leen di attaqué mais Macky Sall jël na fi ay nit tey ñu topp Ousmane Sonko di ko yàq di ko saaga suba ngoon guddeeg bëccëg ay journaliste ay chroniqueurs yu nekk ci yenn plateau télévisé yi soo waxee ñu ne ànduñu ak Macky Sall am na ku nekk Sen TV am ku nekk Sen TV ci ndumbelaan ba am ku nekk jàkkaarloo am ku nekk feneen ak feneen am benn journaliste bu jigéen bu ñuy wax Aïssatou Diop Fall moom it même chose nu muy waxee ngay xam ne kii ay mot d'ordre la jot Madiambal Diagne chronique di lundi yi muy def chaque jour mu saaga ci Ousmane Sonko ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen dem nañ ba laa la wax di utiliser ay dévergondé ñaar ña nekk États-Unis ak kenn ki nga xam ne moo nekkoon Fouta Tampi jox leen ay temps d'antenne ci ay presse en ligne ñuy saaga waa ji suba ngoon guddeeg bëccëg di ko sosal yow ku la teg yooyu yëpp ñu rey benn jigéen bu ñuy wax Mariama Sagna boo xam ne Pastef la bokk Pastef Kër Massar ñu violé ko rey ko ñu porté plainte mujjul fenn ma nga ca table procureur Ousmane Sonko attaqué nañ ko Ziguinchor attaque ñoom Doudou Ka
toj otoom tooñ ko song nañ kër yaayam ak yeneen ak yeneen Ousmane Sonko subir na injustice bu nekk waaye léegi ku lay teg loolu nag yow lan ngay mel ak lan lañ bëgg Ousmane Sonko mel ak Macky Sall léegi Macky Sall mi def loolu yëpp Binta Diallo moom sikkul Macky Sall mais Ousmane Sonko la sikk moom moog ñeneen ak ñeneen ñu ànd ak Macky Sall ñoom ñëpp Ousmane Sonko la ñuy sikk man ban sikk lañ gis ci Ousmane Sonko ba ne dañuy taachal Ousmane Sonko man loolu laa mënul comprendre lu dul nekk nit ku baax nekk nit ku jub lu dul ne tiit nañ ci waa ji ne nekkul ku leen arrangé parce que ci système bi la ñuy dund ci système bi la ñuy bénéficier wu ci système bi la ñu am ay avantages ak ay privilèges mais pourtant Ousmane Sonko même bu ko Sénégalais yi faloon yéen pourtant mën ngeen a am li ngeen doon am mais na ngeen ko teg ci yoon na nekk loo xam ne mérite la ngeen liggéey ko mais ñun loolu la ñuy oote kon daal vocalu Binta Diallo boobu Binta Diallo wane ne fu mu féetee wane ne boppam bu baax a baax wane ne daal moom vraiment Ousmane Sonko ku bon la pour ñoom te ñàkk invité bu mu leen ñàkk invité ci point de presse am bi tamit nekk na loo xamante ni lu leen métti lool la waaye nag nit daal su fekkee da ngay jàkkaarloog ay way taskatu xibaar mënoo oo ñëpp da ngay xool ñi nga xam ne ñoom nga mën a oo nga oo leen Macky Sall yàgg na fee def point de presse après discours à la nation yam bi ren sax defu ko day dem tànn ay journalistes am yu ko neex ba pare jël journaliste RTS bi Aram Ndaw muy coordonné xam nga question yi ngeen di posé yii du ngeen ko posé am na yoo xam ne sax boo ko waxee mu dagg la jàkkaarloog moom nag te naan ko son excellence mu nekk fa di wax ak sénégalais yi mel ni kuy wax ak ay doomam bew benn xeetu bew goo xam ne kenn mënu la kaa wax arrogance boo xam ne dafa jéggi dayo xam nga comme lu yàlla waxoon firawna rek izhab ila firawna innahu taxa demal ci firawna ndax dafa bew ba bay oote sax ne moom mooy yàlla loolu mu ngi ci Macky Sall defe naa ne daal su ngeen amee loo xam ne da ngeen koy wax man je préfère daal ngeen wax ko Macky Sall su ngeen amee sikk yu ngeen di gis ci Ousmane Sonko ak yu ngeen koy reproché wax leen ko Macky Sall Ousmane Sonko il ne fait que son rôle sonn na nag trop parce que nit koo xamante ni yow ñëpp lay opposé c'est la première fois ci histoire politique bu Sénégal ma gis ay journalistes di opposé benn opposant ay opposant tamit di opposé benn opposant il y a des opposants de Ousmane Sonko dans l'opposition te ñaar ñooñu xam nañ seen bopp mooy ñaari cerno yi temps yi sax ñu ngi ciy bëgg a yóbbaale keneen koo xam ne dinaa ci ñëwaat te kooku borom xam-xam la il est éloquent sama mbokk Tëngéej la xam nga dinaa ci ñëwaat xam naa ak yéen donc Ousmane Sonko daal sonn na nit koo xamante ni yow ñëpp lay opposé ñu nekk ci opposition bi journalistes yi politiciens yi chroniqueurs yi wéykat yi mbër yi sax am na ñoo xam ne ay opposants Ousmane Sonko lañ quoi Ousmane Sonko daal vraiment sonn na waaye daal li ma ko daan wax rek laa koy wax fas biir kama sabara ulul azmi minal rusuli muñal comme ni yonent yi mu ñëwee woon lii day wane ne yow nit ku baax nga rek parce que àdduna bi mu sosoo ba léegi képp koo xam ne mas nga oote lu baax nit ñi ñu ngi dal sa kaw di acharné wu sa kaw di la sosal di la yéene lu bon di la wax ay wax yu ñaaw yoo xamante ni teguñ ko fenn mënuñ ko sax justifier kon tey loolu lañ amoon lu ñu doon live tey xam naa rek ñu jox leen rendez-vous beneen yoon ci yeneen live jaa ngeen jëf